doomu adama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi di ko réussir di naaw ci jaww ji di dem ca weer wa di xot ci biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Makka di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel na leen gënal noonu ñu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëlee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye li nag seen bakkan seeni njàmbaar jëmu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ ci jógee ëllëg buñ ko rëcc te texe guneen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may di ko ëpp fii ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax azma mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk ko faale yemuñu ca ndax matee bii ñu gis adduna da ngay nga ca gannaawam loolu foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund gii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkke ko ràpp-ràppam yi di nu lor te nu jàpp ne moo nu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci ñëw ak li ci def sore nañu lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom ñënd ma ak adduna bi dund ba fii mu toll bi may ñëw ak li ci def ni ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee ñu génn benn bis waxtu fekk saani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci def noonu lay ëppante rek xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at ñuy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaines de milliers at ba bi ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon di wëlbatiku du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte waxtu woo xam ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonant bu indi jeneen diine di gën a mat ci ni doomu aadama mate ni mu gën a mate ci kooku ni mu amee expérience ni mu yàggee ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg ba ba ñuy agsi ci diine yi l'islam mu gën a mat ci diine yi ñi nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba mu indil ko diine yoo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk du mentalité du civilisation du ndaraam alquran rawe science ay millénaires siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daanaka ko waxtaane bu ci kanamee nit nag bañ ko tuddee sàqale moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari ne ndig ji bopp yi ñoom nit ak jinne bu ñu daj mukk ñoom ñaar di sokkorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon
mu di lu bëgg lu dëng mu di lu neex ak lu naqari mu di lu mu doon lu jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëgg ngay mate na la pexe yay baree na la itte jay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum waaye wa in ataxtumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk yindi leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte di lu dul réeral bi ci texee din ko ëllëg dañuy sax ñi lëkkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indil ko sikk sàkka fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci mën-mënam bu bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog lañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit ñi di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ab yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit ñi di benn borom benn bët parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy gumbo ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag moo di wacc fële ab yar wacc fële gëm topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan li ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci jëyit suñu borom nga xam ne boo sopp woon adduna ci lu matul junni at sopp ko ne li nga gis ne doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin sopp ko nañ ci seen melo seen bind sopp ko ci seen kanam sopp ko ci seen yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay njëriñe yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog gën a fir ci sàngara feeñal wërëf feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind na nit ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama di ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ko ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko mooy su ma dee dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yii mën bu ko toppee nit di waddoo waddin wu jëkkul boo xam ne du waddinu lislaam di wax waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajeeg ay moroomam na muy jëflanteeg ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax di ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ bi daal di tekkiku ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk jëf ju ñaaw waa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyam da ngay wax te cër bu ci nekk dañ koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu noo ko jëf lu tànk jëf lu la muy wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol bu ko du fóot day mujj dang fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak la ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wurut di war di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu aham lu ñu tere
naka noonu lekk alali sa moroomum jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naaxtaay ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loolu nga ko wax du la ko jox wala nga meloo xam ne dañ la teg ku baax bu ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla fekk na nga wane melu leen di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññi wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yéex mébét mu gudd mais lépp fi di jóg mukk mais lépp fi di jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëmbin masra jëmm ji ne daañu wax ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma seet tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waa jàngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare bu la tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yuur pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tollul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma naa nag mboolem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom bu dee métti dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba mu ne métti ci ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm bi nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka ni muy jàkkaar lool ñu rocc róog bi aw meloom ne ko jàkk rek doy na mbugal ci dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jommi rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna lu jàlloo moom jàlloog melal jëf yi ñaaw yi nag li melal malaayika mi raglu jëf yi ñaaw yëfu gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm yàlla kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqlikooy dal di tàkk xam ne boo dëkkoon ci béréb xam ne lu dul béréb boobu li nga bëgg ñëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu ne génne addunaa ko raw ndax adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin adduna li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gënu koo tiis xam ngeen ne
ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. ngeen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a barilee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii na di béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day lu doy doy ko waat la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika ñu jël ci sarwu gi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg yenn ko te du yenn ko mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenn ko mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ni mu koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam bi def ko mu boole ko malaaka mi muy janlool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu ak di mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko ak li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu aljannatu la nee na bépp bànneex jëpp xéewal jëpp teraanga bu mu doon koo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye yëpp tiis yëpp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa ca tegu du métit du coono du naqar damaa dama di wax koo xamee ni ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéewal bu ma sa am jëpp teraanga bu ma sa am dana rëccu lépp lu mu bànneex woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sit la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sit keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dana dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu dul kóosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu dul kóosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu ne bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay bii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga juddoo daanu ci suuf ne ba nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind bu ñu wax mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam li nga xamee ne ku lekk posen dee li nga xamee ne posen nen lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal
ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la bu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko mu dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalis shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bi lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg ñu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral bu la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub ñu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saa si la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajo raxas naka noonu la xol di aajo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ko wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abu Bakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la si nga Abu Bakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi janloog àjjana janloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa ci dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon si na Abu Bakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saa si waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala lii ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonteeg malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di bari li mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mu gën topp loolu ba di saafoonteeg malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàllee kéemaani boromam Imraan sax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay jàllee malaayika yi di nuyoo ak ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu métti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko ma awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def
waxtu wax ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu leen xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaas niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy gis lépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñëw ko day ne sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñari ciira yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa li muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran tax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da ngay yeewu mu ni yamutu maru ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma maata alayhi nit te na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melawoo sa xol bi melawoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melawoo nga xam ne muy mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na maa ngi ko andi hawa du wax bakkanam du wax lenn du amul te nee na nit ki ni mu dunda lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la ko dufoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dundee lay deexee ni mu deexee lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee bu fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax yi bañ buy de gannaaw ci la dund ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day dund bu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba daj ku leen gis dafa ne góor lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis bi yéen fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la nga indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne fekkar yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab di wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyofut détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ defañ ci sa xol nga xam ne li nga gis lépp li nga ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire boo yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu nga nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu ko raw nga xam ne loolu lépp umpaletoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp lépp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defee lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne
bew nga sa bew mooy jéggi dayo mooy wees fañ la yam loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ yi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi sa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jégg na la bew na wa aasaral xayaati dunya mu jiital dundu addunaam gi ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sa'ir jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahina moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexee noppalu bu gëmentoo fexee nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasara alxayaati dunya kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaayam ëllëg ca kanamu boromam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna aljannata hiya almawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kookoo ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi ci def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya min al-mayyiti wa yuxrijul mayyita min al-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq rey nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jubal moom nga dem ci yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul ñeene kenn lu bon bul ñeene kenn lu ñaaw ñeneen jullit ñëpp lu baax ñeneen bindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal mu'minu man aminahu an-nas ala dima'ihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëgët yu bari bokk na ci li alak nit ak néegal bu ëllëgee mooy mettre le au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen naa def nangam xamuloo fan la bee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te buñ nekkee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu buñ nekkee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te kenn xamul lu muy indi xamuloo da nga fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna bii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa nag cooftel adduna akuk ñaawam akuk ñàkk solom akuk bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëpp waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk ñetti ñeent aji feebar bi feebaru ndeyee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont kooku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam
jëmm ji ñu suul ba dëdd malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu yàlla ñu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi lañuy xottee ak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënnu seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam ñu kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee ëpp ñaareel bi fi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu bal sullati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xewit du xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mos ne moo ndax yéen nit yàlla ñuy dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doomam yooyu ëllëg mu ne ko daana fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu yu téere yi wadd xamagoo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy pesé ji fi jaam ñi ñu nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga génn jëf ci yàlla ni nga wala déet diggante boobu dee def fàttali kenn sa bopp rek naka noonu waxtu woo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéggalu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn du fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal inna rahmatullahi qaribun min al muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jóge ñuy def jëf ju rafet la ñoo ngi ñaan di toroxlu ci kanam suñu borom mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoom ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la lii bu ko jëf leen tegee wala nga yàqu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di sant yàlla baax a baax mi ne defalaat ndimbal ban fekk jotaay bi te di ko ñaan ñu yàgg ko fekk jotaay yu bare bare ginnaaw loolu ñu ngi ziar waa daayira bi te di leen baalu àq si weeru tedd ñu dugg di ñaan bépp ngëneel ak yiw woo xam ne weeru làmboo na ko rek ñaan ko suñu borom defal lépp lu du ayam wala leen rek suñu borom umpuñu ko ñu xam ni kaset bi ñu doon déglu matale na man damay jàpp ni kaset bii rek su ko suñ saam defoon sama gis-gisu bopp doy na ndax it dafa làmboo lu bare xëy na képp ku fi nekk war na moom waxtaan wi muy jullit war a jàppe diineem tem boobu lañ ko joxoon ku ne war na ko mën a wut di ko déglu ndax dafa matale lépp ndax bawul dara ñu ngi fàttali suñu ëllëg fa nu jëm métti dee nit ki su tolloo si faatu molécule yi muy yor muy sëlli ñi nga xam ne si yaram xarte yi muy xar mu xam ne képp koo xam tollu woon foofu suñ ko tegoon du ko àttan kon muy métti dee lu doy waar kon war ko bàyyi xel baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax nee nañ nit moom leen doo koy dimbali muy jëf ak gëm ñaar yooyu ko mën a sawe mooy mu gëm ba pare su paree jëf comme gëm day ànd ak jéem a jëf dox war suñu borom mën laa dimbali kon nañu gën góorgóorluwaat baax a baax xam ne fii yàlla wàccuwuñu fi lu ñu jaamu ko leneen lu nu def ñu ngi tardé suñu bopp te li mu wax ci kaset muy bu ñuy nekk ëllëg ak di niigal naa bàyyi ba subaak naa bàyyi ginnaaw subaak ëllëg yàlla la fii ma toll kat ndaw laa mën na maa continuer dem si football bi mën na maa foo yàlla mën naa xaar dara wóor lu si ëllëg ñaata ndaw ñoo fi jógee nga xamoon leen ñu nekkoon seen digg doole def lan war a def nga xëy ñun la jóge na def kooku de soo ko laajoon ma nga doon bëbët mu ngi doon wax kat naan su ma màggee wala su ma defee nang kon moom dara wóoru ko sa ëllëgam ginnaaw ëllëg yàlla lañ ko bàyyi jàll li nu tollool te war koo jëf nañ ci góorgóorlu jëf ko nanu xam ni lu baax moom amul gone amul ndaw
ñëpp la war ba nga xasee ba dugg say 18 ans ba majeur moom li ñuy jàppe paa ba moom la nay jàppe yow kooku kon nag soo njortee ni paa bi yor ñaar fukk ak juróom wala yor fanweer at xëy na bokk leen atte yaa ngi na sa bopp bu nga xasee ba nekk muskalaf rek nga tolloog ñëpp atte la ñuy xool ne la ngay xool kon nag góorgóorlu moo la war ak jéem a jëf si lu baax yàlla nag da nga koy jox sa ndaw su ko defee soo màggee mu teel la sa mag waaye soo nekkee si taxawaalu wëndeelu fu ne nga dugg fa ba màggee tamit xëy na la sa xol tàmm sa ngay kii li sëñ Sam naa nit ki si li mu dund rek si lay dee te si li nga dee si ngay dekki kon nag su dee sa ndaw gépp da nga ko jël jox ko àdduna nekk fa di def lu la soob xëy na soo nee ba màgg fu nga dund loolu du yomb sa gros da koy tàmm kon nan teel a tàmm lu baax si fii ñu nekk di góorgóorlu di jéem a dem si jotaay yi nga xam ne moom jotaay yu mel ni ñu nekk xam ne dañ fi dolli ko nañ fi jëlee dimbal kon nañ gën a góorgóorlu waat rek xëy na aset bi am na solo bu baax joxe ñoom sëñ Daam ak sëñ Baye Sall su ma defee sëñ Cheikh tëjal ñu ko loolu la ñu waxtaan incha allah ak yóbbul boo xam ne dañ ko mën a yóbbaale ñoom soob na yàlla ñu ngi jéggalu bu baax a baax si kàddu yi naa jox sëñ Baye Sall wala sëñ Daam rek su ko defee après sëñ Cheikh tëjal ñu kàddu yi incha allah. asalaamaaleykum ñu lay nuyu yéen ñëpp leen siyaar yéen ñëpp di wax ni maanaam kii bi ñu joxewoon rek maanaam Maodo bi nga xamante ne joxewoon na ko kon ko joxoon dafa day leen da koo fàtte kon muy ñaari ngant yoo xamante ni bee passé fàtte kon ko joxoon fàtte na ko tey jii kii fàtte na ko kon muy ñaari sàggante kon xam naa kon seexan bi rek incha allah kon dañ koy bàyyi rek ginnaaw bu ñu joxee daam mu joxee kii maa bu leer koo pare bu paree ñu jox seen ndigal rek war koy gën a leeral kon incha allah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa taala wa barakaatu mbokk bi di tiyaa di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ne comme ni nga xam ne ni ko sëñ Saliou waxe rek muy thème bi nga xam ne moom la joxe woon mu jëm ci surutu wujubi salaat yi mu ni xam naa ki mu ko joxoon da koo fàtte waaye nag xam naa man la waxoon sax ma kii ko waaye comme que kilifa gi moom mi ngi ci jitaay bi xam naa nag du man di yëkkati dara lépp doon koy delloo rek kilifa gi moo defee moom bu ñëwee daal di koy leeral incha allah ñoo ngi jégglu nag ci kàddu yi kon bismillah léegi kon maam surutu wujub bi nga xamante ne moom lañ joxe woon mu di mooy li nga xamante ne mooy tax julli maanaam julli war jullit bi mu di ñeenti sart yi bi ci njëkk moo di mu nekk ab jullit muy benn ñaareel bi moo di maanaam mu kàllafe wala ko jullee war maanaam mu kàllafe ñetteel bi moo di maanaam faaw balaa jullee war waxtu wi dugg mu ñett yooyu dugg ci lislaam kàllafe waxtu wi dugg waaw islam maanaam faaw balaa ko jullee war mu nekk jullit muy benn ñaareel bi moo di faaw mu am xel bu dofee kon julli du ko war ñetteel bi moo di faaw mu nekk mu kàllaf ñett laa wax de waaw dugg waxtu wi kon loolu moo bàyyi si mu li gën cee leeral jërëjëf sëñ Baye Sall comme ñu déggee ko noonu balay dulli sart yi comme ni ñu ko waxoon rek xëy na ñu koy jox ñuy góorgóorlu baax a baax ba di ko jàpp muy wax ñeenti sart yi nga xam ne lim na ko fi muy balay waxtu bu dugg nga nekk jullit ànd akum xel
naa des na beneen wàtte naa wax benn yoo xam ni wax na ko kon ñu bàyyi xel baax a baax a baax ñu ni jox tam ñu koy bàyyi xel leen ko joxee ñu góorgóorlu si ndax mooy tax liggéey bi du sooxee te war a waajal incha allah kon su ko leen jox suñu siyaare incha allah mu dolli ñu si niñ déglu si kaset bi ak lu ñu mën a dimbalee waate incha allah asalaamaaleykum. من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وتبع هداه إلى يوم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di delluwaat di sant suñu borom subhaanahu wa taala ci xéwale gi muy xéwale jotaay bi di wax la mu waxoon ci alxuraan ne alhamdulillahi allazi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. ñu ngi sant suñu borom mi nga xam ni moo ñu defal tawfeex wëlbati suñu xol ba ñu mën a nam xeeti jataay yu mel nii ndax jataay yi texe la jataay yi texe la jataay yi yërmande la comme ni nga xam ne ni képp kuy déglu suñu sàmm rek ñu ko faral di dégg mu di ko wax te jataay yu yërmande jataay yu texe képp ku yàlla def may taw feexe nga di ko teewe rek loolu la war a sant suñu borom la subhanahu wa taala di doole sant yàlla ak di ndokkeel mboolem jullit ñi ci weer wi nga xam ne moom la ñu dugg muy weeru koor muy weer wi nga xam ne muy gën ci weer yi waaye muy weer wi nga xam ne ci la suñu borom wàccee li gën muy alquran yu karim muy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan kon ci weeru yi nga xam ne mooy weeru ramadan ci la suñu borom wàccee alquran te it ñu ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne mooy ngën ci guddi yi muy guddig laylatul xadri wàcc boobu nag buñ koy leeral dañuy wax ni alquran dafa nekkoon ca baytul mahfuz lawxil mahfuz léegi nag sayyidina jibril ci guddig laylatul xadri ñu ko jëlee ca lawxil mahfuz indi ko ci asamaani àddina ji ñu yax fu ñu yax baytul izza loolu ci guddig laylatul xadri la am te laylatul xadri it la nga xam ne borom xam-xam yi mu ngi gën a jàpp mooy ci biir weeru koor lay nekk ak donte laylatul xadri am nañ ak wuute ci ban bis la ba tax nañu ko daan nattale waaye loolu lépp tawfeex la ndax umpale gañ umpale ban bis mooy bisu laylatul xadri loolu dañuy yóbbu ci ñu màggal mboolem guddi yi te boobaa di nga am laylatul xadri am leneen lu bokkut ak laylatul xadri te laylatul xadri la ci suñu borom wax mooy laylatul xadri xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha maanaam laylatul xadri muy guddig laylatul xadri moo gën junni weer te mbooleem malaayka yi ak Seydina Jibril ci guddi googu dañuy wàcc nga xam ne loolu mooy tegtal ci ni kon Seydina Jibril dana ñëw ci gannaaw yonante bi du caagi ne ba yonante bi wuyu jee boromam rek Seydina Jibril dootul wàcc déedéet ndax suñu borom soxal na ci alxuraan yi laylatul xadri bu ne Seydina Jibril alayhi salaam dana wàcc kon guddi la goo xam ne guddi mu ngëneel la waaye guddi la goo xam ne aw yu rek moo ci nekk te ci biir weeru koor la amee weeru koor it du weer woo xam ne maanaam jaamu yàlla goo xam ne suñu borom dafa wax ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi suñu borom dalaa féetale ku la koy jox ku la koy fay waaye bu dee weeru koor moom suñu borom dafa ne ne man maa ko féetewoo maanaam du la booleeg benn malaayika mu la koy fay weeru koor suñu borom képp mooy ki nga xam ne moo koy fayal boppam kon loolu rawee na ko mbooleem xeeti jaamu yàlla ndax weeru koor képp lañ gis suñu borom ni man maa koy fayal sama bopp te it ci àjjana am na buntu bu ñuy wax rayyaan googu yi dañoo xam ne ñi woor weeru koor rek ñoo cay tàbb kon weeru koor weeru ngëneel la képp ku ci nekk war nga profité maanaam
la cay baax sax mooy nga jàpp ni weer yu mooy sa mujjug weer mooy sa mujjug weeru koor waxuma mooy sa mujjug weer waaye yow yaay jàpp loolu ndax loolu mooy tax nga def ca loo xam ne mosoo ko def ca lu wéy ndax boo xoolee sëñ bi pas-pas boobu la am la xasida gu muy taalif sax day mel ni xasida gi rek la mos a taalif xanaa xasida gu mu taalif danaa ne na nga ko def mu kawee mboolem lim sa bis moo tax xasida gu mujjee def rek daanaka day ëpp aw yiw day gën a kawe xasida gu mu njëkk a def ndax lu muy def noonu rek pas-pasu da ci am pas-pas bu yees taq ànd ak positif moo tax weeru koor yow mi ci nekk da ngay jàpp ne weer yu mooy weer yu mujj ci sa weeri koor tey lu mën a nekk la nag yàlla bu mu nekk ne waaye nag lu mën a nekk la ndax li may faral di wax rek addee nit amul garanti doomu aadama amul garanti waaw fi ne nii nit mën nay toog di wax ànd ak wéram ak lépp ñu xëy ñu faatu loolu bu su nañ gis ko waaw moo tax doomu aadama amul garanti xel mu rafet la am ak njottam lu waaye doomu aadama ci boppam amul garanti fi nii kenn ci ñun ñi koo xam ne mën ngaa wat ci yàlla ni gannaaw suba naan fekk amu ci waaye am nga rafet njort ni weeru koor wañ jëm déwén ak wa ca toppaat lépp li nga ko fekk loolu rafet njort la rek waaye dara wóoruñu ci gannaaw dara wóoruñu ci nag ay awham rek la ay def-defe rek la ak ay njort kay da ngay fexee jàpp ci lu wóor li wóor mooy nga jàpp weer wi mooy sa wér nga mujj ci weeru koor ba tax na da nga ca góorgóorlu boo xam ne da nga ko duj ak i jaam yàlla yoo xam ne boo demee ëllëg dana la fay comme ni ko suñu saam waxee ci kaset bi doomu aadama bon nga fa war a góorgóorlu sàmm ay cëram ndax doomu aadama ne yàlla jox na ko juróom-ñaari cër te suñ bi day wax ni wal kullu min xar xaabalat baaban minal bibaani fii ma nuqilat maanaam cër yi doomu aadama yi juróom-ñaari cër bu ci ne dafa jàkkaaru buntu sawara cër bu ci ne am na buntu sawara bu mu jàkkaaru te bépp cër boo xam ne mooy nga ci yàlla te tuuboo ko buntu ba mu jàkkaar loolu ci ngay tàbbi moo tax kon cër yi benn bu ci ne dañ ko war a sàmm lam nañu nga fexe ba di ci wax dëgg te moytu caa tooñ mooy bul ca jëw bul ca fen bul ca rambay sa bët yi nga sàmm ko ba bañ cee xul lu xaram xataa ba ci yow dong boo wéetul yow donge bu la kenn gisut it xam ne yàlla na la gis foofu nag boo fa àggee lu baax a baax la maanaam ndax da ngay mujj am ñagee xam ne sunu borom mi ngi jàkkaar ak yow loolu la ñu tuddee muraqaba mooy nga def yàlla ci sa xol xam ne mi ngi ni la jàkk di jàkkaar ak yow di ko bàyyi xel loolu mooy waral fi mu ne yow dong boo wéetoon jumtukaay yi mooy yëpp teew ci yow du sa xel sax du ko xalaat te aw fitam doo ko loolu nag li la koy may mooy nga saxal muraqaba mooy di fuglanteeg yàlla ci sa xol day dem ba yow dong boo wéetoon boo gisul kenn di nga bàyyi xel ni suñu borom moom mi ngi ni ma jàkk di ma gis te kii làqatu doomu aadama gi nga xam ne doomu aadama bu teewee dana am lu mu dul def su demee ba bàyyi xel ni yàlla borom mi ngi ni ko jàkk kon dana bàyyi xel bu baax a baax ci li muy def li mu dul def moo tax saxal muraqaba mooy bàyyi xel suñu borom di ko fuglu moo lay yóbbu ci nga seexlu lépp lu di ak mooy waxal ma sax aw fitam nga dul am aw fitam ci boppam nga dul am loolu nag doomu aadama day tàgg ba àgg ci nga xam ne yow képp boo wéetoon jumtukaay mooy yëpp jàppale saw fit moo la ko dul may bu caagee ni waa koy bañ a def sax waaye yow saw fit ci boppam mu dul àgg ci ñu may def lu mel noonu xalaatu ko sax bu ko defee kon bët yi nga sàmm ko ndax bët lu mat a sàmm ndax salaa salaam dafa xam ne bët mën naa xool benn xool boo xam ni ca la xol bay jaaree yàq ba fa damay faral di wax ne man gisuma loo xam ne dañ ni làmmiñ da koy wax xol ba jaaree fa yàqu gisuma loo xam ne dañ ne loxo da koy def xol ba jaaree fa yàqu waaye bët nag mooy xool benn xool rek xol ba jaaree fa yàqu ba faw moom tuuti defal ndax li ko waral mooy day am loo xam ne bis boo ci tegee sa bët dootu am jàmm mooy la waykat boo xam ne wa innaka in arsalta tarfaka raidan li xalbika yowman atbaatka almanazil fala raayta alladi la kulluhu anta qadirun alayhi wa ala an taatihi anta saajir ndax da ngay gis loo xam ne dootu ko mën a muñ te it sa bànneex dina lu yóbbu ci nga sàkk te loolu gis ba nga ko gisoon rek dina ko yóbbu moo tax bët lu mat a sàmm la gaañu baax ñi daan àgg ci di sàmm seen i bët ba maanaam dañuy jàpp ne ñoom ay gumba lañ ngir sàmm seen i bët wala sax nga nekk kenn ci ñoom da ngay jàpp ndax kii xàmmee na la loolu suñu sàmm wax nañ ko ci moom
sëñ Saliou Sow seede na ko ci moom benn da ngay jàpp ndax ki xàmmee na la ndax yow mosoo gis mu xool la ni la jàkk fekk na bu lay xëy na sax amaanam xool la waaye jamono ji mu lay xool doo ko bàyyi xel ni la xool loolu la leen ko yóbbu mooy sàmm seen kon sàmm bëti ba la nga ci xool nga di ko bàyyi xel rawatina ci suñu jumtukaay yi téléphone yeeg yu ni mel nga bàyyi xel bu baax li ngay xool ci sa bët lu am solo la loolu bokk na ci li lay dimbali ci ak jaamu yàlla ndax dañoo wax ne ku sàmmul say bët doo sàmm mukk sawar ku sàmmul say bët doo sàmm mukk sawar ndax nit dana tàbb ci mooy yàlla boo xam ne la ko yóbbee mooy xool gu ndoom xool lu bon moo ko yóbbu ci mu dem ba def mooy yàlla moo tax bët yi lu mat a sàmmaat la ba suñu borom da ko wax way gëm ñu góor ñi wuññee ko wax ko jigéen ñi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum waaye qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna nga xam ne suñu borom da ko baax mu jagleel ko jullit ñi góor ñi jagleel ko jullit ñi jigéen ñi neel góor ñi nan damm seeni bët te sàmm seeni awra waaye neel jigéen ñi nan damm seeni bët te sàmm seeni awra ji nga laata nga xam ne sàmm seeni awra la mu jiital mooy nañu damm seeni bët kon day tegtale ni kon damm say bët ba bàyyi xel li ngay xoole bu lu xool sax koy dimbali ci ko sàmm saw ndax bari na mooy yàlla boo xam ne ab xool dong moo ko yóbbee doomu aadama kon sàmm bët bu baax ba xam bu baax lañ ci xool lu am solo la ca toppaatin mooy ñu sàmm na ko fexe ba bul ci déglu lu xaraam bul ci déglu jëw bul ci déglu lenn lu bon waaye sàmm say loxo ba bul ci bind baa nga signé ci loo xam ne loraange lay doon baa nga ci lor doomu aadama loo ci bind nga xam ko bu baax a baax say tànk nga sàmm ko ba fépp fooy dox di jëm na doon foo xam ne tiyaaba nga fay jëlee ci waaye bu mu doon mukk foo xam ne danga fay dem di fa seetaan ak mu yàlla te dañuy faral di xam ne fépp foo njortee mu yàlla fa def ndax inna salaamata min hindin wa jaaratiha an la taxulla bi waadin xawla waadiha waykat bi dafa ne boobu jël bu jëm ci hind ak mbokkam dangay fexe ba xur woo hind dëkk ak ay mbokkam bul fa jaar kon fépp foo xam ne boo fa demee fekk ak mu yàlla dangay fexe bu fa jaar waaye foo xam ne boo fa demee ak mu yàlla nga fekk ba noppi nga fa teewee booy tàbb ci mu yàlla kenn mun laa tee tàbb ci mu yàlla kon dañu góorgóorlu bu baax ci suñu bopp te bàyyiwaat xel suñu bopp bàyyiwaat xel it ñi nga xam ne ñoo daan ànd maase woon te tey di ñu jiitu dégg nga kon loolu lu mat a bàyyi xel ndax am na ñoo xam ne ñoo fi bokkoon nekk te tey jii ñoo nga ca bàmmeel te la ñuy dund ñoo ñun ñi kenn amu ci kenn kum leer koo xam ne ne ko diw mën ngaa wax ne diw ñu ci jàmm wala diw ñu ci musiba kon loolu lu mat a bàyyi xel loolu lépp nag li ko yóbbee nit mooy muy faral di toog di wér di xalaat ak di tudd yàlla lu bari ndax dañuy wax ne tudd yàlla ci biir alxuraan kasiran la sant suñu borom bi ne wazkurullaha dikran kasiran la wa zakirina allaha kathiran kon suñu borom tudd yàlla bu bari boobu lu ñu ci jublu mooy di ko fàttaliku di ko bàyyi xel ndax boo di tudd yàlla suñu borom day dem ba fees ci sa xol ba nga xamee ne loo gisati dalay dellu ci yàlla nit day gis dara sax di ci reetaan yow boo ko gisee yow ci yàlla la ñu dellu man da ngay soppi sa lépp tuub sa lépp def ko mu yàlla foofu nag la nit di àggee ci àgg ci suñu borom foo xam ne ay noppam ak waxam ak léppam day doon ci suñu borom dam subhanahu wa taala mooy la waaj la sa waxoon ne sama jaam mënumaa jege lu raw def li ma farataal ci moom waaye sama jaam du dañ di def li ma farataal ci moom di ca dolli ay nawaafilul xayr dem ba ma doon noppam yi muy déggee doon làmmiñam bi nga xam ne moom lay waxee doon loxom bi nga xam ne moom lay yóotu su fa àggee su ma ñaanee ma may ko su ma woy moo yëgu loolu mooy jaam bi nga xam ne sax na ci tudd yàlla subhanahu wa taala ba tudd yàlla di fees ci xolam fees ci deret maanaam jaxasoog deretam dem ba nga xam ne lépp lu mu gisati lu baax la ci xool mooy li may wax ne àgg ci yàlla mi ngi tàmbalee ci li ngay yëg da ngay tàmbalee di yëg yoo xam ne daaw ko yëg waaye di xalaatee noo xam ne daawuñu xalaat foofu la àgg ci yàlla ndax xel mi day mujj cuubu ci yàlla lu muy xalaate te ci anam suñu borom la koy xalaate waaye ruux bi day dund yàlla ba nga xam ne lu yëgati lu jëmati ci yàlla rek su jugee rek mu yëg waaye bu giseetee ku jëm ci yàlla it faw day tàqante ko jëmm jooju ngir yàlla bi nga xam ne moom lay dund loolu nag du lu ñuy wax muy kase waaye lu nit di dund la dem ba xam ko muy xëy xatan boo xam ne kenn mënu ko dund loolu nag jamono ji ñu toll nit ñi mën na ci góorgóorlu ba àgg ci foo xam ne maanaam du doon lu ñuy wax sax waaye lu nit di xam le di ko dund loo xam ne bu nit ñëpp taxaw di ko reetaan ba naan diw daa dofit moom dana xam ne mu ngi ci àjjana joo xam ne muy àjjane xam yàlla loolu nag yàlla nañ ci yàlla àggale yàlla nañ ci suñu borom àggale ndax tawfiix la mooy tabbi ci suñu borom laata nga maanaam dellu ci suñu borom laata faatu ndax dellu ci yàlla mënta ñàkk ndax da nga naan diw dafa wuyu ji borom
kon kooku dellu na suñu borom waaye nag fexe ba laata nga wuyu suñu borom yow laata waxtu dee woon nga wuyu ji suñu borom njëkk dee di ñëw nga xam ne kon laata nga wuyu ji suñu borom yow miin nga suñu borom boo fa dee nga xam ne loolu lu mat a sant yàlla la te lu mat a góorgóorlu ci ab jaam àgg fa waaye li may tëjee rek mooy li waxoon ni ab jaam amul garanti loolu nag jaam bu ne war na ko xam jaam amul garanti am na koo xam ne yéen a nekkoon biir ki démb njaay di lekk ka naan di nos ay projet di am ay bëgg-bëgg tey ji ma nga ca bàmmeel te lu ko yóbbu ca bàmmeel yi ak yaafu sam yóbbu ko fa yow mii sa njàmbar bayul ak yaafu sam yóbbu ko fa yow it sa njàmbar bayul la ko fa yóbbu mooy ab appam daa jeex te yow sax appam te sax app yow xamoo lan moo ci des xamoo ñaari fan la xamoo ñetti fan kon jaam amul garanti nit ku ne war naa xam loolu di ñaan suñu borom di dimbali ci baax ñu doole koo xam ndax xam ko tawfeex la dafa am loo xam ne xam gi rek tawfeex la ndax am na ko xam ne bayu fa xel du ko xalaat yitteem nekku ca xelam jëmu te mi ngi ko jege parce que wala xul inna mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun dee gi ngeen di daw day tase gi xam nga luy tase yow nii ko ta daw loo xam ne da ngay tase moom loo gën a daw rek yow yaa ngi gën a sëñ bay jaxate nee na dee fam na say maam fab sa maami maam ba amatoo maam dana la fa biit maanaam xam na sa maam yi nga am sa maam yi maam kon dana la fa ndax ki jël sa maam jël sa maamaat jël sa maamaat boo jàppee ne dana la fa bàyyi rek da nga dof dee fam na say maam fab sa maam yi maam ba amatoo maam dana la fa biit dee kenn la dul baax donte dafay ba yonan ba lay ba koy ngeen ci aw nit bu doon ngëneel dana tax ba nit du dee kon yonan ci sa tam ak suñ tubaab mi ak doom yu baax yi waaye dee daa mënta ñàkk moo tax mu ne dee fam na say maam fab sa maam yi maam ba amutee maam dana fa dee kenn la dul ba donte dafay ba yonan ba lay ba koy ngeen ci aw nit moo tax mu ne dee daw ko dum xel musulu ko dum xel faaw mu teeral gaalam ci sa jot daw ko dum xel musulu ko dum xel fi ne nii wax ji nit mën nga koo ñaanal lu ne waaye yàlla boo dee boo ko ñaanal duñ la ami yàlla boo dee moom ñaan bu ne mën nga ca wax amin waaye yàlla boo dee kenn du ko wax amin ndax da ngay xam ne mënta nekk ñaan yàlla boo dee moom kenn musu ko dégg suñu xolofaa yi li ñuy baax dañ naa leen yàlla di fi yàgg rek waaye yàlla boo dee moom kenn musu ko dégg ndax dañoo xam ne dee mënta ñàkk moo tax dee yàlla boo dee kenn du ko wax moo tax yàlla nañu yàlla suturaal ba suñ koy wuy ji mu fekk ñu suñ diggante ak moom jàpp waaw la waajo waxoon rek di wax ak suñu borom ni ko ak a neexoon sama diggante ak nit ñëpp daal di ñagas te sama diggante yow jag ndax sa diggante ak sa borom bu jagee rek lépp baax ndax nit ñi jotewu leen di yow képp jub ngay faatu yow képpay faatu biñ dugal ci bàmmeel yow képp la ñu dugg ci ni wax ji kenn koo xam ne nit bëgg na la ba tax na nga faatu mu ne nañ ma boole bàmmeel nee nan am na ku ko defoon ca benn rob mu tàmbalee xaacu naan sëñ bi waruñu warut a dem dañ may booleeg sëñ bi damay boole moom genn kilifa ni dañ ko tax a dugal waxee rek kenn nga xam ne kenn gisul ko xam nga kon kooku lam doon wax du dëgg ndax ba nekkoon nañ ko tax a dugal rek moom daa iwaase ko kon loo baax boo faatoo fii ne dañ lay